ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Tine Junior bu écurie Walo ak jàpp daan Mbaye Tine Junior nag du samay wax nag sama séeri Sala bi nga nee na lii mooy ngembu tapet arbitre sifflé na ci diggante ki nga xamante moom mooy Mbaye Tine Junior ak jàpp daan Mbaye Tine jàpp daan Mbaye Tine ni nga duggee baaxul xanaa door yi ngay moytu Mbaye Tine jàpp daan Mbaye Tine jàpp daan ndeysaan ñoom ñaar dañuy babat ñoom ñaar xamoon naa duñu xeex reliquat la ñu xool la ñuy teg dañoo waxoon ni dañuy teg seen reliquat dab daan ndeysaan Mbaye Tine Lac de Guiers 2 tey daa déplacé wu ñëw indi ko ndeysaan moo taxoon Mbaye Tine bakkanam la ciy teg waaye dab daan nee na ma xaw ma kuy Lac de Guiers 2 ndeysaan dab daan ndeysaan nee na maa kontaan na sama séeri Sala Bigué ba ñëw tey si grand combat bi nekk diggante Mbaye Tine jab daan Mbaye Tine jab daan Mbaye Tine jab daan Mbaye Tine ndeysaan Idaly ñi ngi production fii ci arène nationale ndeysaan grand combat de la soirée jab daan moom moo ñu woon ginnaaw Mbaye Tine moom kanam takk na ko moom jab daan lan la bëgg a liggéey mais ngemb li mënu see jàpp waaye sama séeri Sala bi nga ne lii mooy ngemb ragal taxaw non samay doom lañ bëgguma wax dara orantene la man ma wax ko ana kii fàq man la mi ma wax ko ana ndeysaan dama kontaan sama sama séeri daa gëj ci laa ma séeri mon amour séeri mon amour mais Sall nee naa ne man bàyyeeguma man pareeguma sama sët bi mercredi ma ne ma man ko man mon amour saan mais maa ngi lay delloo ziar chéri ñaari xale yaa mais li ma jaaxal nag damaa ñëw ci lamb yow dafa mel ni gars yi yaa nopp gars yi wala gars yi la nopp dab daan añ na ko mu bañ mais man yow laay wër waaw loolu am nga fi njool ak ndaama la jeex na wër nga ko baax ñeenta njool ak ndaama la ku neex a bëgg ñee apprenti yàlla yee leen defar te man yàlla am defar Mbaye Tine ndeysaan Sala Bigué ndeysaan ndeysaan ci arène nationale dab daan journée ñi ngi production dab daan ak Mbaye Tine nee naa ñi ngi commencé jamono bàyyi na la xel ndax la Mbaye Tine mooy borom ngemb lu weex li tey nga mooy borom ngemb joolaa bi jàpp daan mooy borom benn Mbaye Tine loo bëgg da koo bëgg a sulli Mbaye Tine defal lu leer grand combat bi Mbaye Tine defal lu leer Mbaye Tine lay sukkur oh Mbaye Tine jëlaamul ñi nga bapat Mbaye Tine jàpp daan oh weeru ko mu daanu Mbaye Tine lii lan la waaye xale yi mënuñu ko de bu ko wéeru faq na ko daf daan bañ bu ko wéeru woon rek mu daanu Mbaye Tine daan waa njool ak ndaama la oh xale yi nañ jàngi bara waay Mbaye Tine jàpp daan faqat na ko Mbaye Tine jàpp daan kottu na ko Mbaye Tine jàpp daan Mbaye Tine jàpp daan Mbaye Tine jàpp daan dab daan Mbaye Tine Mbaye Tine li nga amoon doo ko amaat Mbaye Tine li nga amoon doo ko amaat oh kat nga amoon waaye mënoo ko xale amaat bëre leen waay gërëyoo la Fatma bëre leen dab daan gërëyoo la Fatma bëgg nañ ko si ñaari xale xale yi bëgg nañ ko si ñaari ndaanaan jangi bare xas loo ngeen fu ne ndeysaan du samay kàddu fu ne wax ngeen fa bëre ndeysaan waa jigéen sa doon li su nekkoon man yaama lu mu taxaw tardeel wax kenn du mbayang moom it daa kii da waaye reporter dégg la nga mbayang la muy wax sa wet ga Yaama maa ngi lay Yaama maa ngi Mbaye Tine faxat na ko Mbaye Tine daan na ko Mbaye Tine li nga maye bari Mbaye Tine li nga maye bari Mbaye Tine yaa yàq sa combat na ko moo yàq lambam Mbaye Tine yaa yàq sa lamb dab daan kaay Mbaye Tine yaa daan sa bopp dab daan kaay Mbaye Tine yaa daan sa bopp Mbaye Tine yaa daan sa bopp yaa yàq sa lamb Mbaye Tine moo yàq lambam waaw moo xëcc ci kaw ay daan weet Mbaye Tine a ngi noonu Pape Sarr moo indi dàpp daan Pape Sarr moo indi dàpp daan Pape Sarr moo indi dàpp daan Pape Sarr a ko indi Pape Sarr buur moo ko indi Pape Sarr a ko indi Pape Sarr geeram kañ lay jeex moo ko indi geeru Pape Sarr kañ lay jeex ay waay geeru Pape Sarr kañ lay jeex ak waa Guédiawaye derby la Pape Sarr ak waa Guédiawaye kañ lay jeex derby la sama yoon fukk la si Pape Sarr chaque jour rek si rek la kay bilaay daa bëgg a mës daa bëgg a mës daa bëgg a mës waaw xaw ma mbër bi waa kay moom laa faral kay
kaay caméra baa ngi nii kaay nii. waaw. ma ne yow. kii xaw ma ko mbër bi.